maay tudd Lamine Dieye, maay dëkk si bi Kotaal, maay nekk fii passionnaire as fak. Mun naa wax ne maanaam match bi xaw naa metti benn côté surtout ci man ak salaire bi heure bi ñu joué. Moo tax mun naa wax ne maanaam match bi war a metti la parce que maanaam ñun ñu ngi war a xëccoo pour jël pay te équipe bi maanaam du nangu loolu. Moo tax suñu côté affaire bi xaw metti. Mais tey gis nañu instant bi ni actuellement yéen a nekk deuxième salaam ñu ci kaw yéen a match yi kenn ku ne def na benn match maa ngi koy pare. Mun naa wax ne c' est le football ku ci nekk mën naa jiitu morom di wax ne maanaam suñu objectif lenn la moom ñu salaam moom noonu ñu jiitu ko incha allah ci match bi ñëw soo ko yàlla. Préwax incha allah. Homme du match bi nga jox tey lan la lay yokk. Motivation la ci man ndax mun naa wax ne li course bi introduit ñu développé ko moom laa conclure. Te mënoon naa wax ne mënoon na gën a kii lii parce que am nañu occasion ñu war exploiter. Exploité wuñ ko mun naa wax ne maanaam match bi ñu incha allah dinañ dem rectifier loolu ñu nekkaat incha allah. Bonjour c' est Aliou Fadi maa ngi dëkk Bargne waaw maa ngi fii dégg foot ak a dégg waaw jàngat bu si def mooy xam nga rek football moom chaque jour rek mooy li may wax concentration mooy si génn waxu la fay la malgré que football nañ def nañ effort mais ñu ne waroon demee quoi buñ dooloon ni mën a am gën a jege pour mën a dem play off xëy na ñu ne mënoon demee après prochain match incha allah xoon si jouer quoi mun see génn. Naan ni parce que play off mën naa ne ci difficile la pour ñu bokk ci mais yeneen match yi di ñëw ba nañ koy terminer pour championnat bi. Waaw yaakaar naa benn journée mooy dese benn match boobu ñuy jéem a exploité rek am si victoire toxaat loolu. Championnat bi depuis bi ñu déggee ba léegi. Waaw championnat bi moom neex na trop macha allah waaw teg nañ ko si yoon xam nga nay tanaa yi fi nekk jeex ñoo mën a jàppale quoi ñu mën a jàppale aussi pour ñu mën a gën a avancé quoi si li ñuy def.